السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen daal te ñaan suñu borom boo ñuy jéggal di ndokkeel mboolem ñi teew ci jotaay bi ñëpp ci bis bu tedd bu mag bii di bis boo xam ne comme ni ko suñ Bada waxe rek moo gën lépp lu dul moom ndax dafa bàyyi ko ca suñu borom subhanahu wa taala muy téere bi nga xam ne moo tax ñuy woote ñu alquran mu wàccee ko ci ki nga xam ne moo gën képp ku dul moom jox ko téere boo xam ne moo gën lépp téere ku dul moom ñu bokk ci xeet yi nga xam ne ñoo gën wépp xeet ku dul ñun ñu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon buñ wootee ne alquran jaadu na képp kuy safoo diine safoo yonent bi safoo alquran kenn waru laa gis ci jataay waaye comme ni ko suñ Bada waxe rek ñëpp war nañoo jënd si waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo gën a jege te arab yi dañuy wax ne al aqrabu awla kon ñu ngi nuyu bu baax di dokkeel suñ Baye Talla ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne moom moo ko woote tey fii ci tund wii di Raboul di ñaan ñu tàmbale ko ci bismillah te eggal ci alhamdulillahi rabbil alamin bu ko defee nag muy bis boo xam ne niñ ko tënke ndax xataayu jamono ji buñ sañoon ñëpp gaaw jënn mu gaaw tënku ndax jamono ji xam na lool te yitte yi bëri na kon xam naa niñ koy tàmbale rek niñ tënk programme bi waxtaan bi dañ koy jox suñ Baye Ndiaga Niang buñ ci jógee rek daan jàll ci kàddu ndey daara yi soxna Mara daan Guèye moo ci war a wax ci seen kàddu buñ ci jógee danañ jox kàddu waa daayira Miftahul Muna soxna suñ Bada Mbeng mooy wax ci seen kàddu buñ ci jógee dem ci kàddu daayira liggéeyal alquran suñ Samba Niang Guèye daan jox kàddu jëwriñu daara ji Alaaji Ibrahima Cuun na waaj mooy wax seen kàddu buñ te jógee jox daayira Fadaayilu Touba Njaay sëriñ Modou Cuun mooy wax ci seen kàddu buñ te jógee jàll ci parrain yi muy bis boo xam ne bis bu am solo la ñu mu dara jaale ko ñoo xam ne alquran moo tax seen taxawaay ci alquran moo tax mu dara jaale leen bis ke ca njëkk mooy waa kër maam Modou May Touré buñ ca àggee ñoom itam daan leen jox seen kàddu ak waa kër Baye Cerno Ñang ak soxna Xadima Cuun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi muy lu rëy loo xam ne képp kuñ ko defal xamal ne kaloo ko defal kat fonk na lool xam na sa cër ci alquran ba tax mu dara jaale la bis boobu kon dañuy dugg ci programme bi rek incha allah Serigne Baye Ndiaga Niang moom mooy ki nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan wi Baye Ndiaga bismillah bokk na ci ay turam dañ koy woowee alquranul karim te moo gën a siiw lu bari ci nit ñi boo leen laaj alquran ban tur la am dan naan la alquranul karim te loolu
alquran da ko wax innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun moom rek mooy téere bi nga xam ne ba ilaa yawmi diin ak barab nit mënu ci soppi wirgil di jinne doomu aadama ni ko suñu borom wàcce woon ba fii mooy waxee ne ba adduna tukki amul nit ci mën a sax ñi nga xam ne dañuy xeex lislaam defoon nañ congrès bu mag a mag a mag a mag ci réewu tubaab bi ñu invité boroom xam-xam yi gën a mag congrès ba la ko waral mooy naka la ñuy fexe ba jëlee fi alxuraan loolu moo waraloon ndaje kin ci bi programme bi tàmbalee kin ci gënoon a bàyyi xel bañ ko laajee yow lu sa xalaat ni fexe ba alxuraan jóge fi mu ne loolu ko yomb na mu ne dañuy fexe ba ñu wut ay nit kenn ku nekk ñu yebale ci ab dëkk alxuraan dafa nekk ñu dajale yëpp taal suñ taalee téere yëpp rek alxuraan jóge benn waaye na ko yow moom yow lañ gënoon am yaakaar ci yaa indi xalaat bu jël alxuraan waaye yow yaa ci gën a yéen xalaat ndax alxuraan jooju buñ ko taaloon am jeex jullit ñi mu ne musulman yi alxuraan dañ ko mokkal seen dënd yi léegi nag ndax da ngay jël ñëpp daal leen ñu tane kon ñu xam ne alxuraan moom mënuñu koy jëlee kon bokk na ci turu alxuraan yooyu li ñuy wax ak dikkar te alxuraan wax kon inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la'aabidun suñ borom wàcce gi wàcc alxuraan te di ko wattu ni mu ko wattu nag ay xale yu ndaw ay tu tànk man di ko tere أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع حسابه بل قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها نازلة ووجوه يومئذ
باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه راق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. kii jàngale alxuraan pare di ko jàngale alxuraan pare di ko jàngale kooku moo koy tudd kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne fii lañ gisee suñuy doom ak suñuy sët dong ñoo ciy jàng nag suñ doom di leen jàngal kon sant nañ ci bu baax di ci des nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen xamal ne li sosoon lii mooy ci daayira bi la jógewoon muy daayira Fadaayil Touba Njaañ sunu baay Ibrahima Alaaji Ibrahima Cuun ci moom la sosoo baag si fii ñun ñu yor ko kon dañuy ñaan rek ñoom ñu ci defoon rek ñu def lu ko di leen xamal naa te tam jàng yi jàpp nañ ko le 13 février muy ajjuma loolu tam de information boo xam ne ñun ñëpp ngi fi ngeen ko bàyyi xel le 13 février yi yéen ñëpp kenn ku leen ñu ngi ci soññ te rek ajjuma ñu koy jàng fii ci mbaar mi kon ñoo ñu leen ci soññ kon bala ñu bàyyi li nga continuer kàddu yi nga teg ci lu rafet rek ndax kon monsieur baa ngi nii deuxième kii baa ngi nii muy si Mbàkke ak yow mi kon bisimilah Samba boo meeloon ci sànni yëpp yëpp jël sa yëpp kii ci baax na jërëjëf lu nan damaa xaw a sëf di nuyu mbooloo mi ñu fi nekk ñëpp bàyyuma kenn di leen xamal ne kàddu gi ma yëkkati kàddu soxna Xadi Njaay la ak kàddu soxna Faati Abdou ak kàddu Maguette Dieng ak ñu nu àndal ñëpp ak ñu nu ëmb ñëpp seen kàddu nag ci daara ji ñoom mooy ñuy sant sëriñ daara bi bu baax di ko gërëm di ko ñaanal ci barke bi yàlla ak Seydina Muhammad sangu sang yi lii mu sóobu muy daara ji yàlla na ko yàlla àggale dem ànd ak wér ak gudd fan ak mboole ñi mu ko àndal ñëpp ci barke Seydina Muhammad ñoom de neen seeni kàddu mooy yokka soññu rek seen moroomi jigéen yi toog te ñëw fii tey ci bés bi ak ku fi ñëwut tey dégg kàddu yi mooy ñoom danoo nekk ci daara ji di liggéey ba pare nag bëgg a dem bëgg a yóbbaale ñëpp ñu bëgg yéen ñii féete cuuneen ci daara cuuneen ji di ay jigéen ngeen jàppale leen bu baax ndax bu ndee dongab daara bàyyi ba day jàpp yóbbu ca daara ji waaye bu ndee toppatoo ak saytu xale bi ba xam mi ngi jàng wala jàngul kooko yaayi daara moo ko man yaayi daara man loolu ndax baay bi léegi-léegi day génn ndax itay àdduna yi dañ koy dab kon ñun ñi yaay yi ñun ñoo mën a téye xale yi saytu leen xool lu nekk ca daara ja di wax ak ñoom bañ ñu tilim bañ ñu xiif bañ ñu mar suñu ko defee rek lan bëgg daan ko am ci xale yi te soxna Xadi Njaay ak soxna Faati Abdou ak soxna Maguette Dieng ak ñu ko àndal ñëpp dem nañ ba ñoom daara ji dañuy ñëw di fóotal xale yi dañuy ñëw di bale loolu ñuy def nag ne dañ cee soññu képp ku dëkk cuuneen
nekk fi di jeeg tey yor borom kër neen soññ nan la ci neen bu loolu wéyee ah ñi ngi sant yàlla di sant sunu ñii nga xam ne ñooy sunu borom kër yi nekk ci kër yi ndax bàyyi taala mi ni yót daa donga yi néew na ci doore lool waaye donga buñ ko yót di leen jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ci kër teg ko ci loxoom nit kookee yore léppam donga xiifut donga marut donga raflewut bu añ bi naajee bu naajee ñëw ñoom donga yi ñu tibbal leen reer bi bu guddee ñu tibbal leen loolu nag ñoo ngi sant suñu borom kër yi ndax donga buñ jàpp teg ko ci loxo jigéen déedéet jigéen amul droit jël kenn te borom këram ne fa waaye borom kër yi ñoom it jàpp ci bu baax téele xale yi bu baax kon nee na ñoo ngi sant yàlla di julli ci Seydina Ahmed sangu sang yi di sant seen borom kër yi leen bàyyi ñuy liggéeyal alxuraan nee luñ ci am yàlla nañ ko bokk ci barke Seydina Mohamed wax ji nag mënut a gudd ndax damaa soj xanaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla ak barke Seydina Mohamed képp fi indi sa doom lañ ko bëgg yàlla la ko yàlla defal yaay faal yee toog nag kenn mënu leen a fay fu daara ñëwee ndajem daara ñu ñëw def neenu def boole ko indi seen addiya yàlla na sax ca yàgg barke Seydina Mohamed saabu yi ngeen di joxe muy law di law di law ba jàll ci fu dun njaañit ñu koy joxe ngeen koy laaj yàlla na ngeen ko yàgg a laaj ci barke Seydina Mohamed sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ñaanal naa ñëpp yàlla na yàlla may jàmm ak wér ak gudd fan barke sëñ Bamba. soxna Khady Ndiaye ak soxna Maguette Diam maa ngi leen di soññ di leen doolee ndokkeel ndax jàpp nañ lool ndax koro bañ tàmbalee yaayi daara yi ba nëgë ni ñoom mosuñoo tardé benn yoon mboolem fu yaayi daara nekk fekk nañ leen ñeema àndal tam gis nga leen ne buñ jullee tàkkusaan ñëpp kenn ku ne sama kër lay jullee tàkkusaan kon nag léegi maa ngi siyaar ñëpp di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér ak wér bi léegi di ñaanal suñu sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo nu bàyyi ñu mën a dox ci alxuraan yéen waa koñ bi nag ñëpp maa ngi leen di siyaar waa Cuuneen muy góor muy jigéen jigéen ñi nag ñoo rawat ndax jigéen ju ne kenn ku ne mën ngaa nekk yaayi daara ndax yaayi daara lu mu doon dangay dem ca daara ja di nemmeeku daara ja di nemmeeku sëriñu daara ndax sëriñu daara lu mu man toog ci kanam dongo yi di jàng dongo bu ci feebar yaayi daara moo war a ñëw yóbbu ko hôpital léegi ñu saytu ko xool ay garabam nu mu ko war a naan soo xëyee suba bul ne damaa aaye bul ne damay dem fenn boo dee yaayi daara nga dem yëri ko wala ngaa dem fenn boo nekkee ca koñ kenn ku ne war nga bu dongo ñëwee nga nemmi ku dongo ba su fóoti jotee nga fóoti su bale jotee nga bale ji waaye ñun ni ñu def ñun waa Njaañ gépp kenn ku ne boo àndoon kër gu ne jël ñaari dongo kon benn sëriñu dongo du jaaxle ndax xam ngeen ne sëriñu daara bu jàngale ba weer dee de kenn joxu ko dara xam nga ne yàllaa ko yor ak alxuraan te sëriñu Njaañ nag ñoom dañuy jàngale ba sa doom wàcc nga ñëw na ana sëriñu daara ba man teg naa ci sama bët mën naa ne la diwo jàngale na ba wàcc doon de yegg na ko yaay da wàcc naa mu ñëw na ana diw ñu ne ko diw da daa génn mu dem bay génn ñu woo ko na ko boo ko gisee danga ko xamal lu mu doon mu ne ko dafa ñëw na damaa wàcc mu ne ko man damaa ngi nii kooka daal di sëgg daal di mel ne luy jooy ma ne ko loola mu solo waaye loola lépp ak ñàkk yitte fu sa doom nekk danga koy xool ba xam ma ngay jàng wala jàng dongo buñ la jox di ko xool bu heure jàng jotee nga xool ko ba xam war naa jàngi wala wër ta jàngi waaye buñ la joxee dongo bu nee xusi nga ne daa feebar téegu sa kër déedéet loolu taxul sëriñu daara joxe yaayi daara bi dongo bu siblu na ko sëriñu daara bi def na ko yaayi daara bi def yéen waa Cuuneen nag dégg naa siinum njàmbaar ndax kenn ku ne dañ lay jox ñaari dongo ñun ñi ci des ci dëkk bi nag nañ leen roy ci yéen daara yi sëñ Mbay dañuy bale daara yi sëñ Mbay dañuy fóot ñun sunu daara gën a yaanu wàcc ñay jàng ña fa jàngoon nekk mag ñoo nu wàcc ñun daara Xaadim Géey dañ daan fóoti maaga tawaat ak soxna Jóob di fay pël léegi nag fayatul pël gën a yaay jàng te buñ ca néewee doon la dañuy takkaan laxa sax ndax dañ ñëw tuddee yaayi daara buñ tuddee yaayi daara dangay laxa saa yu te bañ cee tekki sa benn tànk can xool xam li ñuy liggéey lan la noo ngi ñaanal Baye Talla Thioune fan mu gudd ànd ak wér ak xéewal li mu bëgg ci alxuraan yàlla fekkeloo ko ak sama sëriñ daara yi nga xam ne ñëpp ñu nga toog
tàmbalee ko ci sëñ Mor Xaadimul Asmal Xadim léegi ba ci Isma Seck ak sama rak sama xarit sama soppe Xaadim Gueye maa ngi koy sant di ko ñaanal fan mu gudd wàll bu wér ak sëñ Mbaye Lam Sarr maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di jéglu nag ci kàddu gi ndax mbir moom boo jaamee rek am ca doom ay kilifa toog sax waroo faa bi yëkkati kàddu nag waaye day ndigal ca ndigal moom caabi la soppee du tijji ko su yéesee du tijji ko maa ngi jéglu ñëpp waaw yéen waa kon bi nag na ngeen ñëw ci yaayi daara yi kenn ku ne na nga ñëw bind weer wu dee nga joxe téeméer bu ndajam daara amee nga joxe ñaar téeméer kol yi ñeenti téeméer dong lay jar ndax sàngoo ko ak sag la ndax suñ sëriñ yi tamit leen ñaanal fan mu gudd waa ànd ak wér nag bàyyi nañu ñuy liggéeyal alxuraan kenn demagut ci daara nga ñëw sab sëriñ na la bul demati kon nag nañ leen góorgóorlu ca takku maa ngi jéglu nag di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wàcce foofu sama kàddu من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله تكبير. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم. ما شاء الله. noo ngi leen di ziyaara dafa am loo xam ne su fekkee am nga li nga war a am def ko fi nga ko war a def defe ko ni nga ko war a defee soo amul li nga bëgg ca sa defin alquraan a ngi nii seen aajoo ngi nii yàllaa ngi nii nuy ñaan ci yàq ku ko man ki den ak yow fasal sa yéene sa aajo ja yéene ko ci alquran mën na ko mu ñëw fekk ma fii no bokk ñun ñëpp ak ñi fi nekk ak li xale bi jàng mu jar jóge am réew akum réew di ko dégg maa nga di ko am nga am ko ci sa buntu néeg te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax ko gën kenn ku nekk parce que alquran mii loxoy kese du ko yor dama bëgg kenn ku nekk fas aajoom ca lam bëgg andi ko wala mu jox ko ki sa soog moom mu andi ko ba ma jot ci loolu rek laa soxla man nag maa njëkk a tàmbali ndax looy mbay ci sa wewu tànk والنجم
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ay ko Cheikh Mawal Fada Fall moom Cheikh Ibrahima ñu ngi nuyu mbooloo bi ñëpp di jiital ci numéro bi fii société bi muy suñu bàyyi mënu maxtaan yàgg di ñaan suñu borom yàggal ko fi te mooy ko wéy ci bàyyi Cheikh Mawal Fada Fall moom Cheikh Ibrahima di nuyu suñu jaay baax mosala ne moom suuf si di ñaan noonu suñu borom eggal yéeneen jëpp ci bàyyi Cheikh Mawal Fada Fall di wax kàddu bi ci kàddu sunu jëwriñ bi nga xam ne moo xam ne mooy jëwriñ ñi daara bi muy bàyyi ci yàlla dina ful moom it ñu ngi koy ñaanal ndax ginnaaw yaaya daara bi fu mu egg moom su daara di egg rek moom dana ci def taam dana ci def alal dana def feneen bi indi di def ci daara bi te bu soñoon daara bi nekk ci daara bi mooy la kon moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko kattan may ko wéy tuddee aw fan ci wàllu Cheikh moo tax moom jëfee jaa di reetu si bi fii jóge ci daaw dafa fekkoon ñu commencé mbaa mi fa mbaa ne àndale ñu ne dooga ci ay néeg muy dooga yii di fanaan ndax dooga yi ñoo fanaan ci ay étage dooga yi ci ay étage la war a fanaan moo taxoon ñu mënoon ne dañoo bëgg ay néeg ci kaw baay bi muy am étage dooga yi di fanaan bi fi jógee daaw yan amoon ñu def ko ci ci néeg yi ba suñu borom doo néeg yi raase na bi néeg yi raase na dañ cee amee woon ab boy boo xam ne dafa tolloon ci juróom benn junni ak ñett ak juróomi téeméer yi moom lañ ci amee woon bool te bitig ko fan yee te ginnaaw suñu borom dogal moo duggoon ci duus bi ubbi ak jaayante bi dama ne képp ku xam ne foo nekk muy waa Espagne États-Unis France bi jaay ñëpp yëgal nañ ko jaayante bi nag suñ tool ñu jeexagul waaye amagul naa téeméeri junni ak fukk ak juróom-ñeent ak juróomi téeméer amagul naa kon bal ba moom kii waaye jaayante dafa jeexagul nag dafa am ñoo xam ne nii ñu ngi leen di séntu te ñëwagul ñu bëgg ñëpp ñu ndax dañoo mëbal ne bu déwénee ñooñu moom day pare ba doon ban ko taw lañ sàcc ko ñëpp ñu boole leen ñuy def waaye ñooñu moom ñaan nañ yàlla buñ fi defee bi ñu téyoon mu pare ñu sàcc ko seede ne ñuy def jaayante bi dañ bëgg dugal jigéen ñi ndax jigéen yàlla wax ne góor wax na jigéen te àdduna bu doxee jigéen na ñu bëgg soxna Xadi Njaay li nga xam ne moom mooy yaay taale bi moo xooli akam aka jam ñu dugg ci kër yi jigéen bu nekk dafa aw ñaari téeméer ñu boole ko ci ndax jigéen ñi ci yam ñu góor ñooy jëfe ci daaya bi jigéen ñi ñooy jëfe ci daaya bi ñuy bëri sant nag ak ngërëm Baaya Faal bu son ndax Baaya Faal bi ko daaya ji commencé ba léegi muy maal yi muy néew yi kon mu benn dërëm mooy indi ay déggam mooy indi ay weyam mooy indi yëpp madoon yi liggéey ba wàcc mu fay madoon yi benn dërëm te mooy indi bagage ci réew mi yëpp moo koy indi kon moo ne amee nañ ko sant amee nañ ko gërëm di ko ñaanee ci barke Cheikh moo daal waaye moom su doy fanaan yàggal ko bi kon nag ñu ngi sant ñëpp yi leen walaay mooy jigéen ku ci nekk xarit yaay ak ñi mu ànday nañ ci yow ci yow nga joxe ñaari téeméer ñu boole ko ci liggéey bii ndax jaayante bi bëgg leen mu egg 1 million amagu ne nag téeméer junne ñaari fukk ñu manqué ñàkk téeméer yi ñu ngi ko yëgal ñëpp sant ñëpp tëye ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sant yàlla bu di seen mukan bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal jàmm defal leen tawfiq defal leen taysiir defal leen tawfiq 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 defal leen t
di leen ñaanal jàmm te di ko sax ci yéen di tuub bu baax a baax ci kàddu yi doon ay teggin sax suñuy kilifa toog fi ñuy yëkkati kàddu waaye damay dégg ñu naan garab suñ ko bañ suuxa kon nag mur suñ ko bañ digal waaye ñu ngi siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di sant yàlla bu baax a baax ci may gi ñu may ñu fekk bis bi waaye tamit di sant bu baax a baax ki nga xamante si nii moo woote bis bi muy suñu Bakary Thioune ndax kenn ku ne si ñun muy man muy keneen ak keneen kenn ku ne si ñun am nañ di ko njukkal goo xamante si nii ba ilaa yi mi diini yaakaar naa boo ko doon fay aduna li si biir mënoo koo fay muy man mi fi jaaroon wala ki fi nekk wala sax sama yaay mi nga xamante si nii doom moo aw kon nag suñu Bakary Thioune waa daayira Miftahul Manam ñu ngi lay sant di la gërëm الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 صنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى الذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فطرته سلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين صدق الله العظيم bismillah rahmaan rahim barke borom Tuuba bokki jullit yi bokki taalibe yi xanaa
bu leen nuyoo ñu wax kàddu gu néew loolu ñu koy wax suñu jëmm nag taxul ñu koy wax su ngeen ñëwatee ci ndaje mu mel nii muy gone yi muy mag ñi dee leen déglu soo dégluwul ngir sa bopp war ngaa déglu ngir ki nga xam ne day kilifa bay yitteen ñëw ak ki nga xam ne li ñuy wax da koo ñor kon dee leen déglu su ngeen ñëwatee ci ay ndaje bi ci des ñun ñi ñu organiser bis yu mel nii nanu changé système wàññiwul dara adduna kuy dox di dem da ngay seetlu ay parrain ak ay kilifa soo leen invité ci bis dem ñëw mbooloo mi nga xam ne ñoom nga woo bi ñëw ñoo ngay sensibiliser ñu xam ne bis bii heure bii lay commencé mais heure bii lay jeex mais bis bi dafa am solo soosu nag mooy ñuy fekke wala ñuy teel a jox parrain yi dana tax nit ñi jàngate ci ne ku tudde bis nii nga ca war a taxawee waaye ñu jàngate ci ne kii lu tudde bis bi lee tax ñu tudde ko jàngate ci kilifa li tax nga koy woo bu ñu doon joxe exemple dañuy wax ne ku mel ne kilifa yi diine yi dañ leen di wax kaddu ngir ñoom ñu mu raw ci diine seen woote yi ñu alxuraan ñu gën ñu won ci yoon wu ñuy jaar dafa ñu permettre ci kilifa aada yi li mu war woog moom lu mel ni monsieur le maire bu ñëwee ci bis bu mel nii teel a wax ak moom wax ko suñuy doléance ñu teel ñoo toog jox na ay président yi nga xam ne moom la ñu mën ak li mu war a dig biñu ko ñu ciy bàyyi yaakaar ndawee ñu fekkee ko ñu xam ne lii mooy important yi ñuy doxe mais nekkul ne ñoom dañ leen di téye mbooloo mi nekk suñu bopp ba mbooloo mi dem ñu jox leen kaddu bu boobaa day am lu muy wàññi ci bés bi loolu nag ñun ñëpp engagé dañuy changer système bee doxale système bii ñi fi nekk courant bi coupé déglu bu fekkoon ne teel a mën a jox xone yi ndax ñoom ñu def te ñoom ñooy bés bi loolu da ngeen ñu ko jéggal dañ cee bokk ci dëkk bi di communicateur am lu ñu dem ci mbooloo am lu bari ñu la gis te jamono saa su ne dafa laaj fekk aw doxin ndax li ngay gën a gis jamono dox loolu nga war a doxe mais boo taxawee fenn jamono dox dafa yow bu loolu jàllee nag ñu ñëw ci li mu indi muy bis bi dañoo wax ne tey ndajem alxuraan la ñu miin ko lool nag ci njaañ daara yi di ko def daara jii nag di jenn daara ci daara yi di daara yi Baye Talla Thioum di daara yi Serigne Mor Thioum bara yal na yàlla guddal fan wi ci wéral cër yi heure bu ñu yoree micro rek war nañ laa lancé waxuma la boo ko yoree ba jox na ko ndax ñun dañoo fekkoon man ñi di ko yor ban yor ko ñu dem ba nga koy yor suñu këram ñoo am xol bu sedd ak xel mu dal ñoo ngi lay ñaanal lii de bu dee am nañ ci dara ci marché ba lu ñu ci am yàlla nañ ci am lu ko xam nañ ne ñàkk ñu ko ci bu dee am nañ ci dara ci njëriñ ci wér bi ñu am nañ ko ci yàlla na nga ci ëppale barke Cheikh Moussa ndax bu ñu la woon lu baax taxaw kon daara yi dañoo baaxoo bu ñu def bis bii tudd ko ay tur mais tur yooyu dafa mat a xam lan moo koy waral dañuy jël kenn ci magi alxuraan yi bu ñu accès ci bàyyi mu may dana leen ko leeral tuddee ko ngeen ñu fàttali ko ci ne ñi yor alxuraan bi tey am na ñu leen ko dëkkoo yor dem te gone yi xamuñu leen waaye dañuy jël kenn ci koñ bi ci mag ñi ñoo am ne gone yi xamuñu leen ci seenu meloo ak seenu doxin nga gone yi xamal seen bopp mais jàngate ci mag ñi tey ñu jël ku mel ne Baye Moudou May Touré bu càccee dana leen ko leeral jël ku mel ne Baye Thierno Niang jël Alima Thiour ci Baye Thierno la nekk kon Baye Thierno moom lañ leen di wax ku mu doon Thierno Niang soxna say Ndiogu Diop moo ko jur way juróom Maam Mor Xaar Niang mu sëtu Ndiogu Diop bi jarbaatu Mor Thioune nekkoon ca maamam Ndiogu jóge fa ñëw ci nijaayam Mor Thioune nekk fi ba ma ta denc Mor Thioune yëkkati doomam jox ko per ko bindal ko kër mu dëkk mu jël fi njaboot nag jël fi yeneen i soxna kon tey su mu demee bay fàttaliku mag ñi ci kon bi fàttaliku ca Ceerno ca mag ñu jiitaloon yéen a ngi dox ci doxin mu rafet yal na yàlla fayal du leen Ceerno moo soxna Jóob Géey nii ñoo bokk benn ndey
ak Fati Gueye ak Badou Gueye ak Kodou Gueye ndeyam ak sama ndey bokk ndey ak baay kon bu mu xale yi joxee kàddoom war na waaye seet na ñoo ngi lay ñaanal yaa say rak bu ne yaa Assane ak Njoogu jigéen ñi nday ñang min tuddee maamam say Njoogu ak maram siini dañuy yóbbaale xale yi yal na yàlla fayal lu leen léegi damaa agsi jox Ceerno Seex sama barkeelu mu ne ma bàyyi téye ko defaale nañ leen seenu ñaan rek lan soxla mu ne nag lii moo dëkk rakkam def ko cey bu fekkoon ne li ma war di wax gunge gan teeru gan dana tax a télé gan wala am gan ku man ku ne xam ne ne samedi jii di ñëw la nganub yaayam Maram Touré surtout sëñ Fallou di ko gane fi ci ndigalul baayam doonu sëñ Fallou ci lépp war ko moo ko rakkam kon bu fi di doxee mu doxale nii loolee moo tax waaye kon bu ñëwee bay taala da nga xam ne pour lii nga tudde way juróom bi ñor na leen moo ko rakkam ànd ko jarbaat yi Malick Ndiaye Diop mag Baye Mass bokkoot Baye Thierno li ma bokkee ak moom ca mang ma kon ci ndigalam la ñuy jékkatee kàddu gi ak ndigalul njaboot Maram Touré nag dama ko doon wax ne ko Maram man de li ma lay ñaanal damaa xamul da nga koo fekkee déet waaye boo ko fekkee da nga ko gis turul dëgg muñ waaye tey defe naa muñ Maram yàlla na fan yu gudd ndax bu la sa bàyyi dee wéttali ba gisatoo ko nga gis sa ndey da nga koy xoole ndey xoole ko bàyyi kon tey yéen njabootu Thierno Maram Touré mooy seen yaay mooy seen bàyyi yal na yàlla guddalu fan daara ji nag am na luñ ci war a wax parce que waxoon na ko wax na lépp waaye danoo fekk démb te bu waxee ba pare ak ñuy wax noonu bu naasee dañuy résumé rek loolu du seet lu mu taxaw dana dem ba ñuy fekk taxawaay ba di ci jëf xam nu fondation te daara jii dafa am départ ba dem ñii da ko wax moo tax ma koy àggale dafa wax ne ñi taxawal ba ñu rëdd daara ji même moom Alaaji Ibrahima moo ci def fii yal na fi yàgg ci wér ci askanu raab ndax bëgoo ko ca woon bàyyi Malick nga ca woon moo ci am bu dee fekk na ko booba mag la waaye nag ci taxawaayu président Ibrahima la amee waaye sëñ Amara nga ca woon sëñ Jaga nga ca woon Mbay Samba nga ca woon waaye nag moom ci suñu jege ñaare nii Alaaji Ibrahima nii moo fi def ñu koy xoolee daara waaye nag bàyyiwuñu ko daara ji moo ci daara ji mu def ba da wax na ko fa def na ci ñun ñii loolu yéene nañ ko waaye wax dëgg yàlla defuñu ko ci liñ ci def indi na ci loo xam ne it yéene nañ ko xaw ma mën nañ ko xaw ma mënuñu ko waaye moom dong moo ko fi indi mu jógee ci biir ñëw ci daara ji kon Alaaji Ibrahima jërëjëf ba ci soroor bii taxaw tiim jumaa ji dañ koy def bokkoo kenn wax mu nag fondation jumaa ji liggéey jàkka ji kon yooyu bu ñu koy wax dama bëgg xale yi toll fii ca man dara di defoon li ma bokk daal Baye Malick yéeneen démb sama yaram dafa daw bi xale yi jébbale ndax Bada mii dafa wax ne wala ñu wax ne karo yi ñu karole jàkka ji Moustapha Thioune moo ko def yéene da ngay dem ba fa sax kattan yam yàlla jëfal la ku ko neex nag waaye ndox bi nga ko jëfee ci doomam ak seddu xolu Baye Malick waaye añaan baaxut Moustapha daf maa wax ne ma bàyyi la li daay ko sama nijaay ma ne ko mu ne ma karo yii ma def fii ci jàkka ji bàyyi tunum póot ak a cee jàpp ak keneen ku mel ne moom kon nanu gis ne heure bu yëkkatee lu baax du ko def ci siiwal ko ñu baax ñi dañ ciy jàpp waaye bu sottee soo turi jiitu waaye nag ndekete mbooloo ko def kon dama bëgg a wax foofu ne sunu askan yii nan xoolaat sunu bopp te xam ne li ñu am buñ ko xeeb daf ñoo jege waaye bu ñu doy nag nañ ko yokk nañu xool ci jàmbaar yi li ñu jëf ñun ñëpp ñu andi jëf Cheikh jërëjëf lii nga jëfal sa baay li muy baax baax jur la dund na fi ba faatu jëf bis bu mel ne bis bii amoon ko woon juróom amoon ko boppam fekke ko ci yow la ko yàlla dogal nga rafetal yàgg say rak waaye nag fii kii taaw bi ñu taxaw ne maay bàyyi sama rak yii maay seen mag yàlla di ko jàppale mu koy man
waaye yàlla na ko fan gudd da nga toog ba xale yii ron la yoon la li nga leen yore gannaaw ko bàyyi ndax li nga def sa kër bàyyi te bàyyi def ko wóor waaye moom bu la jur nag barke moo tax nga def ko waaye yàlla na ko dund ba xale yi def ñu ëpp lii ngay def nga fekke barke borom Tuuba kon Baye Talla ku mbokk ak Thierno Niang tey sant na la gërëm na la ñaanal na alxuraan jii foo ko jëlee xam nañ ko noonu fii ñu ko indi xam nañ ko yal na yàlla yokku la xale yi fi doon tari rek doy na seere ñu wàccee foofu sunu kaddu ndax dafa am yeneen kaddu yu fi def sant ba sant jeex jërëjëf rek la mën a yem ñaanal it yal na la yàlla fay képp la mën a yem waaye xale bii tari jóge Sowal yaayam ñëw fii xoolal fu Sowal nekk sa doom jàng si njaay nga toog bu ñëw di bisu tari mu tari alxuraan bi neex nii ci sa kanam est-ce que yéen ñi seeni doom di jàng ci seen kanam bu ñu koy engagement di ndaw si jël yéen ku gën a woyof la nekk ndax yéen seen i doom ngeen di ko xoolal maam Xaadim mi ngi fi tari léegi mu jur way juróom ñu ne jur ndeyam di rek Abdou Mbacké mi jur Baye Talla est-ce que loolu seetu xol xoolal doomi Abdou Mbacké jii fi tari ñun ñett ñu ne fu lim ku ci ne sa baay wala sa maam mun nga toog téye rajo bi ma téye tari alxuraan ju mel ne ji nga tari waaye ndeke noonu nga bëgg sa waxu sa bëgg ko yàlla man may na la ko ci sa deret mu koy génn wala ci sa meen mu koy génn ci ak teegul kon góorgóorlu leen ci njaboot bi yal na yàlla fayal nu leen ngeen di pay bunoo bañ mu gën a gudd te du fi xaj mooy tax dañuy gàttal yeneen ñi ci des bu ñëwee jël seen kàddu Cheikh nag nee na mook ay rakkam ak i doomi bajjanam ak i bajjanam yi dund ak ndeyam ak ñun ñii di bàyyam desandi bi ñoom njaboot gi ñoo nu bayal sax fii te xeeb ko Baye Talla bu dul woon bisub yaayam bii ñuy seenu bu ñëwee da nga xam ne ñëw ne lii ñaar fukki junni la daanaa dégg nag daam jaay di wax ne ku xeeb nit mooy ñaar fukk da ngaa amul nit yi góor ngeen ji di ci dara wala nit yi yoo di la matt kon nga xam ne nit am na solo la ca def yéene koy àggale yal na ko yàlla àggale barke borom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. dafa am lu mu lambool lool bu ñu ko xoolee rek gën a xoolaat année surtout ci biir Alxuraan Baye Ndoumaye Touré dafa am rakk ju ñuy wax Mbaye Touré Baye Ndoumaye nag ci leeral rek taxawaayam ci Njaañ mun ñi xamoon nañ ko kon luñ ci wax na leen koy fàttali mais gone yi dañ ko war a xam jàmbaar la woon joo xam ne liggéey da koo mës a ñor waaye dafa jaxasoo woon ak askanu Njaañ ñépp bokk na suuf nag ñun ñii diggam ak Baye Bandji Gueye doyoon na ci ku ko xam ci sa mbokk man mu ko amoon ak sa bàyyi wala sa maam jar na sàmm kóllëre gannaaw nga xaaj dootu ko doon waaye kóllëre def koy laaj daam Touré raw la Baye Ndoumaye lañ ko tuddee Bandji Touré Baye Bandji la ko Baye Ndoumaye tuddee waaye diggam ak Baye Madiane Thion boobu noonu it noonu la demee woon rakkam jooju ñu wax Mbaye Touré digganteem ak Baye Mor Mati Thion moo waral Mor Mati taawu Baye Mbaye Touré tudd Mor Mati tey ci bis bii Baye Mbaye Touré rek ki Baye Ndoumaye moo yoroon daaray alxuraan li ko dalee ci Baye Thion Mbaye ak meeto Cekkawaali Góoram Faaraba Papa Mbaye Soxna Diop ak mboolem seen génération ñoom ci gone rab yi Baye Mbaye Touré moo leen jàngal alxuraan jàngal leen adduna ndax daana def alxames la xewoon jox leen ay dool ñu dugg ci marché bi di jàng mois yi wala jàpp di ko majjaali ci biir marché bi ba marché bi daj ñu ñibbi loolu jàng leen xam ne ne léegi amatu ci ñoom mag ña noonu la daan jànge alxuraan Baye Mbaye Touré moo ne bi mu ñëwee daaree alxuraan bi ba yàlla def muy jóge fii te bàyyi fi magam Baye Ndoumaye nii nag moo jël daara ji yor ko ndekete kon moom ba nii bi daara ji Baye Ndoumaye nii nag mënoon na ko yor waaye da koo joxoon rakkam mu yor ko ba jëli fi mu yoroon ko bi fi Baye Ndoumaye jógee Abdou Touré moo yor daara ji di doomi Baye Ndoumaye ba mu fi jógee yàlla def daara ji taxaw donga yi tasaaroo waaye daara yaa ngi ci dëkk bi gannaaw Abdou Touré Sëñ Mor Diagne Touré moo nekk xalifa Baye Ndoumaye bi mu fi jógee Baye Bounama tey nekk xalifa Baye Ndoumaye am na njaboot gi nag la fi nekkoon dara jël tey jii pour ñu ñëw Baye Bounama jiite ko ca biir njaboot ga bay taxaw nañ ci war a def lépp waaye yàlla ñëw ci coobareem mu nangu ko parce que nit ñaari farata rek la am faratal ayni faratal kifaaya benn farata bii yow dong la engagé soo ko defee mat na soo ko deful bàyyi nga farat bi ñu def yaa mbooloo mee ko bokk soo ko mënee def ko baax na boo ko deful bul na ko defaree baax na tey nag ñaar yooyu dafa dajee ci moom tubaab bokki barke tey jii la ñu naan moom moog sëñ Amar ànd ak man ne ñeneen sëñ Amar jéggal ko ndax bis bii ñu tuddee way juróom jéggal ma ngir bopp ak su bàyyi taale bii kon boobu bokk na ci rek farata yi nga bokk ak nit ñi bii itam li mu tax ñu bàyyi bokki barke lépp ndeke am na farata bu ko gën a jege muy bi ko engagé moom kenn ci njaboot gi yaramam sutaate te mag ci njaboot gi mu war koo taxaw yebal njaboot gi ne Mor Mati kaay sama bàyyi ni mu tuddee bis bi mooy sa bagi bàyyi maay sa bag kaay ànd ak sama doom jii fi nekk ndax ay magam lépp lu fi di ki ma tuddee sa bàyyi di Mbaye Touré moom Bounama Mor Mati moom Mbaye Touré waaye ànd leen nag sa rak di bàjjenu mbay mu ndaw mii di bàjjen siini mii nga xam ne moom Bounama ñoo bokk Baye Ndoumaye su fi téeméeri ñëwoon mënuñoo am ñu tox ci kanam ñi seen gannaaw rek la ñu dox waaye la tax Bounama ñëwul nag moo tax mu fekk ñi ñu ñëw indi leetar ñi wax ne kon alxuraan dellu na ci alxuraan na ngeen xam ne kër Baye Mbaye Touré jii ngeen di romb boo Mor Mati mii daal alxuraan a fi nekkoon di kër Baye Ndoumaye Touré kon loolu moo indi tur yi comme na turu mbokk gee indee turu Thierno Niang
lan waxoon ci seet ñan rek la di wax ci Bunaama wax ne ku dem bay wuy ji bisu ndaje alxuraan am lu la ca war am ci sa njaboot ku tawat ba nga koy yëkkati dem foo koy yóbbu dana am leneen lu la war lu la bett lu fa 100 000 francs def ci lettre bi wax ne xeeb na ko ndax alxuraan seen day jàng bu baax la wax ne benn kaamil bi ëpp na ndax lu ci doomu aadama tënk mën na ko bay moo taala sax wax na ko fi waaye junni kaamil yi doyut ndax baaxaayu alxuraan kon noonu lañ koy déggee noonu lañ koy nangoo moo boo demee waxaanu bàyyi bu naa ma ne ko moom joxam bi mag ñeneen jiitu commencé ca bàyyi bu may ak ci way juróom ba ci ki mu jël nelaw ci Touré yàlla na dajee barket tuyaaba yi bis bii ci alxuraan ji yàlla wàcce ko ci seen bannaa ba ko seen téere yiw barke mu fànkari njaboot gi ñu defi ci Touré yàlla na yàlla tënk leen ci diine lislaam abu taalibe te taxawu leen ci yaramam libbat ci biir njaboot gi ñoo ngi ñaan ci barke alxuraan yàlla na yàlla fukk boppam fukkaale bopp moo leen ko tawat yàlla am na ko mën na ko barke Cheikh Mor Talla Fall ñu ko xabañal nga moom jeexi nga barke Cheikh Moussa Goumé sama sëriñ bàyyi moo jërëjëf ala bàyyi waa ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen nuyu di turu sama Alima Thioye ma leen di xamal ne yéen ñu toog fii yéen góor yi ñëpp Alima Thioye nii de lii du saa si mérite la bis bii ko daay taala tur dox du saa si mérite la muy bés bu muy yelloo bés bu boole la ndax Alima mii moom mënu maa wax ci moom bu jëlee kàddu di dox dafa def loo xam ne ak tunde ba ma koy ñaanal rek du ko def Alima Ndaw lii ñu la jox sa bis bii di saa si ndax yaa ko doy yaa leen teete yaa leen téye yaa leen téye ba ma yàlla ñëw ci kër gi ba ñu gën yàlla boole musoo leen toog ma musoo naan bàyyi ma boob ma boo sama njaboot Alima Ndaw maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad pour Aliou yàlla na ko fekk yàlla nga toog ba mu ne nii boole bi nii lu toog ci alxuraan bii ñu jógee ko barke toog ñu si yàlla ci barke Seydina Muhammad Alima Ndaw bàyyi taala bu jëlee bis jox la wacc ko ndax dafa ni ko ko da wari de man naa ne lii nga xam ne moom la ci daal seen xool ci biir su ma amul nga jox ma su ma dooree nga nax boole ko sa njaboot muy seen rak mu mel ne la muy seen mag kenn du yëkkati tànk ci li ma bàyyi taal kenn du wax Papa Tour may taaw balaa wax day bàyyi taal moo lay nit maa ngi seet amul ku ci wax fi war a bàyyi taal wala taal nag moom bu xoolee bàyyi taal jooy te dana fekk nii bu neexee yaay jàppee njaboot bi kon Tour maa ngi ñaan ci barke sëñ bi naa xam di ñaanal sa sëriñ bu baax bii fooya من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki Njaay mbokki li wër Njaay ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital njabootu maam Njaga Fatim Jaañ te Serigne Ndiaga Diagne ak imam bi fa doon ko ci jotaay bi mu teew ci teewaloo ci njaboot bi yëpp jëm ñëw bi teg ko ci loxoom mu tegal ñu ko ci suñu baay suñu maam Mbay su koy jaay moom mi nga xam ne ci moo nekk ci kanamam njabootu moo nekk Fatim Diagne yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def seen fan wala seen cër ñu ngi nuyu également suñu maam Modou Matar Ndiaye wi ci teewoon sànq moom mi nga xam ne si également moo féete mag si askan wi bi yëpp ñu ngi koy nuyu di ko dox wàccuwaayam noonu la ñu nuyoo également suñu mbokk sëriñ daara yi ñoom ñi nga xam ne si ñoo fi nekkal l'islam bi yore daara ji waaye nekk si kanamu njaboot gi ñoom aussi ñu leen di nuyu di leen jox suñu wàccuwaay
noonu lañu nuyoo également suñu waajur yi fi teew yëpp yu góor yi ak yu jigéen ñi kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay waaye di beral nuyoo Baye Talla moom mi nga xam ne si ñun ak moom benn lañu ndax ñoo bokk benn maam ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay di nuyu parents yëpp nag ñu ngi gis madame le maire première adjointe au maire ak deuxième adjoint au maire ak conseil yi nga xam ne si ñoo fi nekk yëpp muy Baye Abdoulaye Dieng ak tonton Moussa ak conseil yi nga xam ne si fekk nañu fii ñu tere ko Alima Gueye ak Modou Thioune ak responsable yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen suñu wàccuwaay di wax alhamdulilah rabbil alamin di yàlla dafay ñu teewe jotaay bi muy jotaayu alxuraan du jotaayu lislaam du jotaayu mag jotaay boo xam ne si ak bu nekk yéen ko woote fii si penc mi di waxtaanee daara ji tolluwaayu daara ji liggéeyu daara ji jafe-jafe daara yi waaye projet yi nga xam ne si naan na ko pour at yuy jóg yaakaar naa ne loolu rek moo waral ndaje mi ak ñi nga xam ne si jàng nañ fi ba wàcc loolu mooy ndaje mi kon ndaje bu am solo la ndaje boo xam ne si ngeen fi jàngat waa ngeen fi jëlee waa ngeen fi barkeeloo kon ndaje bi képp ku ko teewee da ngay wax alhamdulilah rabbil alamin di ñaan yàlla def mu yàgg ko teewee dégg nañ si kàddu yi également jafe-jafe yi nga xam ne si am na si daara te loolu moom toujours ak ñoom ñoo ànd waaye également gis nañ solution yi nga xam ne si wax nañ ko muy di woo li ñuy wax communauté bi ndax daara ji ñi si njëkk d'abord mooy waa koñ bi avant ñuy dem si dëkk bi ak si biti waaye daara ji exemple la ndax gis nañu taxawaay ndax suñu maam Ibrahima tur ñu koy wax ak mag yi fi nekkoon ñëw bëgg daara ji xam ne koñ bi war na am daara te daara ji bu dee résultat gis nañ ko ndax ñi fi génne ñi fi tay am alxuraan ñëpp gis nañ ko kon loolu résultat si daara kon nag liñ bëgg mooy daara ji gën a dem kanam kon liñ fi wax ci ay jafe-jafe jàpp na d'abord waa communauté bi mooy waa koñ bi ñoom ñëpp ñu àndandoo te ñu gis ndax suñu jaay Samba Niang bëgg nañ lim gis nañ sax ne invité jigéen ñi te loolu également dama si boole samay kàddu ñu leen gën gisee lu baax dugal leen seen loxo kon jigéen ñi lu mu sumb daan ko kon dugal leen seen loxo si daara ji ba jafe-jafe yi nga xam ne si waral gënoon a saafara ñu saafara te loolu bu ko defee dañu ko defal ñun ñi ñu ci wax ndax ñun nag ñoo jawwati ñëpp képp ku yeewoo si dëkk bi xam na loolu nekk mooy sa njaboot kon daara yi dafa nekk acte bu am solo suñu liggéey ñun ak sëriñ daara yi ñoo liggéey si loolu te xam nañ ko kon mairie bi lépp lu mu mën a def pour jàppale leen dina ko def te lépp lu mu defoon daaw dëgg la incha allah ñu gën ko yokk kon yaay yàggul ñett wala ñeent fan ginnaaw ñi ngi am ndaje di fekk ndaje bi woo na ma ñoom waaye bi tamit abdoulaye bi may rendre compte ma wax li nga xam ne si mooy seen numéro bëgg ma ne loolu incha allah dinañ ko saafara ndax ñuy saafara dañuy saafara doo daara yëpp ñu sekk benn waaye lépp daara yi dañoo doon loolu xam na ñu xam na te loolu incha allah dinañ si gën a góorgóorlu pour loolu mën a sotti beneen également mooy ñu woo askan wi ñu gën a joxante loxo ñu gën a jàppalante ñu gën a wéyante jàmm loolu yaakaar naa ne lu am solo la ndax aw askan bu nekkee benn ndax fii si koñ bi di doon tourné koo si laal boppi benn la te noonu la demee si dëkk bi ñëpp di ay mbokk kon yaakaar naa ne bu takkatoo noonu àndandoo lépp lu ñu sumb di mën a daaw kon loolu man si lancé un appel waa dëkk bi yëpp loolu wàllu mooy suñu bàyyi ji doon daw jaay wax na ko sànq si wàllu protocole ak protocole maanaam loolu wax naa ko koy waxaat maanaam ñuy gérer temps dafa am solo gestion temps maanaam programme war ko organiser benn waxtu wala ñaari waxtu war ko paase loolu également ñu ngi leen di lancer un appel ñu gën si góorgóorlu gën si bàyyi xel ba nga xam ne temps bi dinañ ko def orateur bi dinañ ko gérer waaye également bu kilifa yi ñëwee muy monsieur le maire wala keneen ndax monsieur le maire waaye yéen kilifa mën na fi ñëw wala sous-préfet waaye bëgg nañ bu ñëwee temps boobu mën a communiquer ak population loolu nag yéen si mën a jàppale xool nu ñuy gérer temps bi wala mu gisee sax nit ñëw ñu xool ñuy inverser suñu programme dugal leen ñoom pour loolu jàll ndax ni ñuy amee fii programme dañuy amaat yeneen programme feneen kon loolu ñu ngeen si lancé appel li may jeexale nag mooy indi wàññi nouvelle yu neex également di sakkuwaat seen ñaan ndax dañoo liggéey si ay projets yu bëri projet yooyu mooy seen suuf yi benn muy wàllum ndox yàlla def ñu doon liggéey si projet benn forage war a toll si ñaari téeméeri millions lépp 200 millions ñu doon liggéey ak ay partenaires ba loolu sotti te loolu sottee ginnaaw yàlla ñaan waa Njaañ la waaye suñu mbokk suñu daara yi ñu ñaan ak partenaire yàlla def na projet boobu ñu finalisé ko pare ak partenaire
ba financement bi disponible la maa ngi estimé mooy liggéey boo xam si ñun waa mairie bi ak waa SAPEC ak affecté bu mooy tànn entreprise bu def liggéey frontoor maanaam tànn entreprise boo xam ne si moo war a ñëw def liggéey frontoor te loolu si liggéey ak Babacar Diagne di Bour Mbow Diagne ak Issa Diagne ak man ñoo si liggéey kon ngeen doon ñu ñaan incha allah si ay weer yu néew wala ay fan yu néew dina finaliser loolu pour 2026 bi ñu dugg incha allah ñu tàmbali liggéey forage boobu loolu bañ la si forage yéen projet nag ñu nañu may fii ak ay fan yu néew dina si jàpp benn détail bu yaatu gën ko leeral ndax li doon tukki di dem di ñëw pour wuti ay partenaire la pour wuti xaalis sànq maa ngi koy wax Baye Malick ma ne gan samay gan bu bees bu tuux ci kaw ngaa ko nit bu ñëwee leb la saaku ceeb leb la saaku ceeb ñoo ko gaaw a ko lebal ñaari kilo yëpp kilo waaye ban ko lebal saaku ceeb mooy ngeen am confiance loolu mooy partenariat il faut mu jël temps ngeen liggéey mu xam ne kii est-ce que sérieux na li ñu wax dëpp la est-ce que li ñu bëgg mën na nekk ndax ku yëngatu 200 millions jox la mooy koo xam ne seen confiance te partenaires yi ñu may liggéeyal li ñu financé si ñeenti réew di commencé 2025 2027 toll na si 1 milliard 200 millions 1 milliard 200 millions fukki projet ak ñaari ñu doon financé te projet yooyu si la projet yaa ngi ko kon loolu tàmbali la man fii jaar xam naa ko li ñuy def xam nga fi ñu def xam na kon ñu sàkku si rek moo ngeen doon ñu ñaan doon ñu jàppale ba yéen di am si dëkk mën ko àggale te li ñu ma wax benn la si projet ñu liggéey incha allah fan yu néew dina am ñenn nit ñu waat ñu ngi liggéey si benn projet si poste de santé bu Fayko bi ak ay partenaires dinañ fi ñëw fan yu néew ak yenn yoo xam ne si dama bëgg askan teg seen bët seen bopp toi vraiment dañ fi ñëwaat si mois de janvier bi ñu jëm incha allah kon nag ñu ngi ñaan ngeen doon ñu ñaan doon ñu jàppale doon ñu gunge ba yéene bi ñu bëgg a am si dëkk bi ñu àggale ñun ay surgalu ñu dañoo dénk te li ñu dénk moom ab app la ñu dénk kon bëgg ñu app boobu lépp lu ci def la nekk njariñu askan ndax dañ tey nekk tey mais ëllëg dañ kenn dañuy ñëw waaye incha allah yéen góorgóorlu ba li nga xam ne si dëkk bi war moo na ko te mu war a dëkk bi ko def ndax kat fekkewoon démb waaye forage Njaañ bii may dégg 1952 la ko defoon bu defoon ak dara mu toll si juróom-ñaar fukki at ak ñett yaakaar naa ne am yu bëri bëri boobu yàlla fekk mooy gërëm aadama ba waaye léegi vraiment gis nañ investissement bi toll moom kon nag loolu ay jéego la ndax xam nañ dëkk bi nekk amul koom-koom réew mi amul xaalis waaye li ngeen doon def mooy développé ci partenariat loolu nag da koy liggéey di ko topp di ko suivre ba yàlla indi résultat li ñu résultat ne mooy yéen résultat bi kon foofu la ñu wàccee kàddu bi di leen jaajëfal di sàkk ci yéen ñaan di leen ñaanal di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. dëkk bi suñu maam maa ngi leen di koy jaay di ko def ci Omar Diagne moo ngi xamante Serigne Diagne ak Serigne Diagne ak imam mais ñu ngi leen di sant man professeur moom mi nga xam ne mooy jaboote dooleel ku nekk ci dëkk bii di Ndeye di ñaan sama borom woyofal yéen bi di nuyu suñuy waajur ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyiwoon ñu jàng ba tey suñu borom defal ñu tawfeex ñu mën a yor barab bi kàddu yu gàtt lay doon kàddu yu sant ndax man dama wax ni jàpp naa ne boo leen sëriñ daara ji man maa si war a gën leen war a sant ndax dama yor daara ci biir samay bopp di jàngal sama rak ak samay doom ak samay jarbaat ci loolu kenn seetaanuma ci ñoom ñu jàpp ci daara ji ñun man waaye cant boobu nag dana koy tàmbalee ci monsieur le maire Mansour Diop moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp dëkk ndax ñun ñi nga xam ne ñooy jóge ak moom di waxtaan ak moom xam nañ bu baax engagement ci daara xam nañ ko bu baax ndax gis seen mairie bii lu mu néew néew dina jël aw choc te toll ci 500 000 teg ko ci hôpital bi ngir dongo yi ku feebar boo demee mën caa faj te loolu bokkut sax ci liggéeyam da ko toogaloo rek mu neex kon ñi koy sant ci loolu ba
tamit sax léegi ci somme boo xam ne da koy jox waa Rabita ngir ñu mën koo dimbali ko ñun ñu seen daara ci kuréel boobu ci Rabita ba ci carte dongo yi nga xam ne dongo yi bu dee am na te yaakaar naa ne waaye juri dongo yi xam nañ njëriñu carte boobu su dee doon feebar da nga dem hôpital yóbbaale carte boobu doo rang doo dagg ticket ordonnance bu am ñu jox la ko ñu dimbali ñu si la yore kon loolu bu waaye juri dongo yi toogee ci li muy toog dina jaar na ñu yëkkati kàddu googu daal leen koy xamal séeréer leen di ko ñaanal li mu naan ñi mu am ci daara am ko ci dëkk bi ak projet yi nga xam ne mi ngi ciy dox buñ bëgg a sotti yal na yooyu sotti ba yeneen yu gën a kawe yooyu tegu ci lépp sotti mu doo ko ci teg bakkanam di sant ki nga xam ne mooy Alaaji Ibrahima Alaaji Ibrahima man damay wax ne loolu wax ci wax na ak yooyu lu wax ci béy bi ñu ne baa tax ñu laa mel ci moom kon day asim am caata laay maase am caata waaye fu ma fekk sama sëriñ ne moom te ñaar loxo la muy ñëw ngir ak oyofam ak bëggam lu baax daara ji saa su ne dafiy ñëw di woote téléphone di mel lu manqué lan moo manqué lu war a defar loolu jël wax rek xanaa nga sama sëriñ ñoom ñett ci may dégg nga wax te lu mu ko wax mu taxaw loolu mu sot ndax mbaar nii dañ ko daa koy ñu waraale ko mu ne maa ngi bëgg bala moo tax doo ngay jàng ci biir mbaar mi ñu dale ko doo ngay jàng ci biir mbaar noonu la amee daal bi day bëgg mooy ñu ilaaj te bëgg naa kenn muy joppali waaye ñëpp mën na ko seede ki nga xam ne ki def loolu ba ci soolol bii biñ koy jaayaate na ko defar bis bi egg na 540 000 donc daal ma seede da nga bàyyi moom rek ko mu ne ma doon sax dama ko defar ko ba pëntuwaale daal pëntuwaale ci man jàkka ji rajo yi ci noot ak moket yi yëpp ci fexe na fi ñëw kon dina jaar ñu wax ko dina jaar ñu koy dund ba ñu koy defal ba ñun bu ñu toogee fii di takk ab si moo ko tàmbali ñëwee noonu kon ñu koy sant bu baax di ko ñaanal ñu yàgg fi lool ànd ko wér kàddu gi nag dañ dama ko si mu baax bàyyi daa am borom kàddu moom mooy jëriñ daara wallahi mooy jëriñ daara te jëriñ ji dama jëfe ñoo ko jëriñ ci toog rek daa def jëriñ du ko fekk nag day santaane boole way jur yëpp boole way jur yëpp ñu leen sant boole way jur yëpp ñu leen sant ndax ñoom kat ñun li ñu waroon ñu wuti pàcc wuti gitax sàkket laaj doon yi joxoñ waaye dañuy def lépp mu nekk nañu daara yaa ngi noonu kon bàyyiwuñ kenn si loolu ñu sant ñi nga xam ne leen jox dongo yi ndeyu dongo yi fii dongo am nañu jógee Gàmbi am nañu jógee Joal am nañu jógee jox ko ndeyu daaram jooju moo koy jox ndekki añ reer moo koy fóotal ba àgg sax bu may ko téere bu ko koy jumeel effectivement yi moo koy fàttali kon ñi ngi sant ñi nga xam ne jox nañ leen ay dongo ñi ngi sant ñëpp ci loolu di sant Moustapha Thioune moo bay mari daaw bi mu ñëwee la nattalu jàkka ji la ko bëgg a taxaw ba ñooñu war a démarrer suñu moodu ne ko nattaat bi ñu ko nattee dañ caa jëm ne ko 28 mètres la ba ca biir nekkee 48 mètres la mu ne du tee dinaa ko jaayante daal di koy defar kon ñu koy sant bu baax ak mboolem ñu ko ci jàppale di sant yaay sàmm nag moom nga xam moo jiite liggéey bi liggéeyu daara ji sëñ Malick Ndiaye Diop mooy jëwriñ mooy président waaye mu fekkoon rek am Ousmane Gueye ak sëñ Modou Ndiaye
ñu jàpp ci liggéey bi daara ji manqué wu dara bu xoos bi feesee bu leen waxee ñu yónnee ñu muy dégg facture courant bi ñoo koy fay ñu daara ji manqué ñoo koy kon liggéey alxuraan ñu leen sant bu baax di leen sant Miftaaxul Muna mooy sama gone yi dara gone yi li sëriñ Cheikh ci amoon taxabloo bu ko waxoon dama koy àbb ko dañu ko mottali ndax sunu borom tabaaraka wa taala may wax naan dina maa ngi tudd ku ñu ci laahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuraa jëf yoo xam ne boo koy jëf loolu si seen ku lay fay ku dul yàlla li ko ci laahi rek moo koy def al jazaa'u linsaan ilal insaan kooku itam jaar na bàyyi xel wa an laysa lil insaani illaa maa sa'aa wa anna sa'yahu sawfa yuraa jëf bu mu mën di doon borom la ko tegal kon kaamil boobu na mat waaw kay baax na jërë ngeen jëf Baye Talla noo ngi lay santaat bu baax di la gërëm di la doon la ñaanal ci taxawaay bi ak taxawu bi nga xam ne yaa ngi koy def ci alxuraan di ci xëy di ci bon mu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mottali ci sa yéene yëpp te matalal la ko te may la kàttan ak ndimbal ba fa nga ci bëgg a àgg nga àgg ko alxuraan moom mooy géej bu jeex mu tànk jeexal ko kenn mënu ko jeexal da ngay jëf ba àgg fa nga mën a yem rek waaye moom du jeex kon nag noo ngi la ci ñaanal yàlla defal la ci laf bi nga ci yor ak nu mu mën a demee suñu borom lawal ko yaatal ko defar ko waaw ci kaamil bi waaw defar ko kuré waay ci kaamil bi waaw kay jërëjëf kaamil bi Cheikh Mor Talla waaw kay jërëjëf waaw kay ba lawal ko ba lépp suñu borom matal ko loolee defal la ci lu koy sa njort ndax yàlla moom da ngay yéene am pasteur nekk ca daal di am taxawaayu nekk ca wetu sëñ Muntaxa rek na mu am yéene ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek nga xam ne moom mëne su koo takk ne fii la koy jaare wala fii la yem mbaa fii la tàmbalee loo gis ci moom rek xamal ne xeeb na ko ak nu mu def rek nu mu réy rek xeeb na ko mooy sëñ Muntaxa kon nag waaw bisimilah waxal ma ko Mor Talla waaw mu noonu kon nag noonu kenn ku nekk noonu nga war a mel noonu nga war a mel ci liggéey bi noonu nga war a mel ci alxuraan Talla mii nag moom leer na nu ne man de xamuñ sama bopp dara waaye moo de wóor na ma ne Mor Talla mii moom waaye Talla mii ma nga ca ci lay xëy ci lay gont te positif la ko booleel te la nga xam ne mooy firnde ja mooy xoolal ña muy jàngal xam nañ dara wala xamuñu dara ay kaanga nga fa ñu mokkal alxuraan nga fa ñu bind téere nga fa kon loolu doy na résultat ci liggéey bi jërë ngeen jëf wax du lay xaw a xat waaye noo ngi dellu di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp kon mu gudd ànd ak wér sama borom tabaaraka wa taala boole nu tawfiq ak taysir te mottali nu lépp ci barke alxuraan barke bu xasaay bi barke dongo yi nga xam ne ñoo koy jàng di ko jëfandikoo bu dégg bëccëg sama borom tabaaraka wa taala ñoom it mottali leen seen yéene yëpp lu tax ñu bàyyi seen i kër yi ndey ak seen i kër yi bàyyi nekk ci daara yi léeg-léeg tumranke am ci léeg-léeg bopp am ci léeg-léeg leneen am ca yooyu yëpp xëy na bu nekkoon ci ndeyam wala bàyyam xel ma gën a dal waaye nag la muy wuti ba tax loolu dal ko ca loolu ñaan suñu borom féete ko foofu mottalil ko lépp lam ci mën ak lam ci mënu lépp mu defal ko ko te defal ko alxuraan jërë ngeen jëf noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp na ñëpp taam di ko dalale amiin